Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. Màkka yi ajibu yéemu nan an jaahum ba dikkal leen munzirun aji xuppe minhum bu bokk ci ñoom. nee na waa Màkka yi di li leen jaaxal mooy kii ma yónni ci ñoom mu leen di xupp di leen delloo ci yàlla di leen waar. nee na dañoo yéemu ci ne seen mbokk la, seen deret la, arab la, qurayshi la, hashimi la, xam na nu ndeyam xam na nu baayam xam na nu famille bi mu bokk ci seen kanam la juddoo. kon nag naka la war a mën a taxawee am daraja ci seen kaw ne yàlla wax ak moom mu leen di waar. loolu yéem na leen. waaye mbokk yi ñu xam ne loolu ba léegi mooy sunna bi fiy dox. néew na kilifa goo xam ne yàlla feeñal na ko ci biiri mbokkam yi nangul ko. néew na ci bari say mbokk lay njëkk a bañal, ñoo lay xeeb. waaw gone gu ndaw xaw ma kañ nga fi màgg, waaw sama kanam nga juddoo, waaw kañ nga fi màgg ba may waar nangam ak nangam. te nag njub moom ci loxo yàlla la nekk, ngëneel la moo koy jox ku ko neex. waaw sa doom sax mën naa juddu gën la jub gën la baax ba lay waar. nga gis koo xam ne tey doom ji day am diine lool di julli te moom du julli. waaw doom ji day am diine lool bàyyi ba di tux te moom du tux, bàyyi ba di naan te moom du naan. tabarakallah. wala ngay jigéen, waaw sa yaay di fecc ci ngénte yeeg di def yu ñàkk fayda te yow rus nga ko doo ko def. tabarakallahu. su ko defee nag mbaax googu nag nga xam ne léeg-léeg yàlla da koy feeñal ci famille ña nga xamante ni mbaax googu nekkul ca ñoom, bu leen cay woo dañ koy xas wan ko ne ko ñëw la jur. waaw kay nga fi toll nii tabarakallahu ba ñuy waar. moo tax suñu borom subhanahu wa taala dinu xamal ne itam waa Màkka noonu la ñu jàppee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yéemu nañu daal ci naka la mën a nekkee seen mbokk ba pare nag am daraja yi di leen waar di leen xupp. mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ëpp ci lu mu doon waare waa Màkka mooy ñu xam ne ëllëg dekki am na, te ku doon def lu baax yàlla dana la fay, ku doon def lu bon itam yàlla dana la fay. ñu dellu waaru itam ci dekki googu ne ñun sax waxuñu bokk gi mu bokk ak ñun duñu waar, waaye li mu wax ne bu ñu dee daañu dekki, loolu itam jaaxal nañu. kon muy ñaari yéemu yoo xam ne yéemu nañu ko, mu di yonent bi bokk gi mu bokk ak ñoom ak li mu leen wax ci ne dekki am na. ñoom daal gëmuñu ni nit dana dee ba ay xam fënax. tabaarakallaahu mu tëdd ci suuf téeméeri at ñaar téeméeri at ba pare yàlla di mën a tee dekkal yaram wa. loolu jaaxal na leen. nee na qaala wax fa qaala daal di wax alkaafiruuna ñi weddi yàlla ne haada lii mu wax ne dekki am na daal shay'un mbir la ajibun bu yéeme. waaw a ida mitna ndax ñun bu ñu deyee wa kunna ñu mujj nekk turaaban di suuf dalika dekki googu mu ñu wax raj'un nee na ak dellu la, bu ñuy dellu ëllëg nekkaat nit. zalika loolu de raj'un ak dellu la baidun bu di aji sori ci xel di ko nangu. maanaam xel daal sori na di nangu ñuy dee ba suñuy yax fënax ñuy dekkiwaat, loolu xel nangu. kon weddi nañu yonent bi ñaari yoon, weddi nañu ko ci ab yonentam ndax seen mbokk la, waaye weddi nañu ko itam ci dekki gi tabaarakallahu mu leen wax. suñ boroom nag di tontu ne leen qad alim naa xam nañu ñun yàlla maa la nga xam ne tanqusu dana ko lekk al ardu suuf minhum ci ñoom. xam nga loolu suñ boroom a ngi junj ne du suuf ñëpp lay lekk, am na ñu suuf di lekk
ak ñu suuf du lekk. tabaarakallahu misaal la tabaarakallahu ci góoru yàlla yu bari yoo xam ne jamono agsi na ci ñu laal seen bàmmeel waaye fekk neen seen càngaay sax suuf lekk ko tabaarakallahu seen càngaay sax suuf lekk ko. am na nag ñu wax ni ci xikma yàlla léeg-léeg nit bon ba suuf seexlu ko du ko lekk ndax bonaayam waaye léeg-léeg itam nit baax ba suuf du ko sañ a lekk. kon nag su fekkee da nga ubbi bàmmeel fekk nit ku dul jullit nekkoon bu yéeféer yaram wa dara sikku ca jàppal ne suufa ko seexlu ngiruk bonam waaye du wilaayu ci moom du nubuwa. su fekkente ne nag da nga sulli nit nga fekk tabarakallahu mu doon julli gëm yàlla am tawxiid suuf lekk ko jàppal ne suufa ko xormaal bañ koo lekk. moo tax suñ boroom subhaanahu wa taala jëfandikoo baatu min te min li tabaid la am na leen nag ci nit ñi suuf du leen lekk. suñ boroom ne qad alim naa xam nanu maa la nga xam ne tanqusu dana ko lekk al ardu suuf minhum ci leen nag ci ñoom. suñ boroom ne wa indana nekk na fa ñun kitaabun benn registre benn téere xafidun boo xam ne lépp lu nu ci garde. suñ boroom subhaanahu wa taala dafa mel ni adduna bi yëpp daf ko def benn ordinateur boo xam ne programme u adduna bi yëpp a ngi ci. même nit ki bu fekkee génn na àdduna nga xam ne tabarakallahu dafa mel ni bato la joolaa tabarakallahu yal na yàlla yërëm ñey jullit te nekkoon ca biir yal na yàlla dugal aljanna. ñooñu nga xam ne ñu ci bari tey jën yi lekk nañu seen yaram wi. suñ boroom subhaanahu wa taala nee na ni ñu séddoo seen yaram yi ñoom jën yi ci seeni biir lekk ko su dekki amee nee na xam naa nit ku ne la jën jëloon ci yow te danaa ko delloo si ci booy dekki. loolu programme la wax na ne wa indana kitaabun xafid na mu ko defee na mu mel moom rek moo ko xam. programme am la subhanahu wa taala. ba tax na bul jaaxle mukk ndax suñ boroom nee na même ki nga xam ne dafa xaraf bi muy ndaw lanu daggoon ca moom ba sànni ko kenn xamatul fu mu nekk buy dekki dana ko dekkiwaale. kon ñoom yéefiri Màkka yi su fekkee ne ñu ngi lay weddi di yéemu ci yax yu fënax yi naka la ñuy dekkee nanu xam ne man lu suuf jël ci doomu aadama rek xam naa fa mu ne te bu dee dekki danaa ko jël delloo ko. gis nañu suñ maam Ibrahima alayhi salaam bi mu amee lu daw ci xolam mu bëgg am lu mu xam ci digganteem ak boroomam bu mun ko tuddee li ñuy tuddee ashak mu di sikk boo xam ne dafa jëm ci laaj waaye jëmul ci diingat. ñaari sikk am ngay dute ci mbir ngir diingat wala ngay dute ci mbir ngir bëgg a xam. moo tax shakk boobu daf lay jële ci réer yóbbu la ci yaqiin. moom la ko mel ni Descartes defoon ci defe naa 6 méditation yooyu di la wan ne da ngay weddi li fi nekkoon yëpp pour mën di gëstu nag jëm ci dëgg. lu ko mooy rek sa dund aada lay nekk. waaw ci la wax ne kay nusbita al ilma ala qawaacida thabita yanbagi lana an nunkir jamica aaraa'ina alqadima marratan fi xayatina. ba tax na kon suñ maam Ibrahim loolu la dundoon ci digganteem ak boroomam ne ko rabbi arini kayfa tuxyil mawta yàlla dama bëgg nga wan ma naka ngay dekkale. yàlla ne ko awalam tu'min xanaa da nga gëmul mu ne ko balaa aha kay waaw lakin li yatma inna qalbi dama bëgg rek sama xel ak sama xol gën a dal. yàlla ne ko jëlal ñeenti picc yoo xam ne bokkuñu
maanaa bii tan la bii ganaar la bii naat la bii cokeer la nga boole leen rey leen kenn ku ne nga téye boppam jaxase nag yàpp yeeg donq yi tas ko ci ñeenti montagne tabaarkalla woo leen nag ñoom ñëpp seeni tabaarkalla yàpp li muy jaxasoo ak yëpp ak seeni donq duma ci jaawale dara benn bu ne dana dellu ci moroomam yommi ba agsi ci yow nga monte baat bi nga monte bopp bi tabaarakallaahu loolu suñ maam Ibrahim àggoon na ci ak yàlla kon benn misaal la moo xam ne yàlla jox na ko benn jaamam ci dundam wan ko ni muy dekkale kon nag lu mbir yi jaxasoo yàlla nee na wa indana kitaabun xafid ba li fi nekk kazzabu ñoom weddi nañu ñoom yéeféer yi bil xaq ci dëgg waaw lamma jaahum ba nga xamee ni dikkal na leen foohum ñoom daal fii amrin ñu ngi ci mbir marijin bu di aji rëngi-rëngi ñoom daal mënuñu sax ci fondement bu dëgër boo xam ne dana tax seen taxawaay rafet léeg-léeg ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la mën a nekkee suñu mbokk judd fi bërki démb dañu waar léeg-léeg ñu ne waaw moom nee na yàlla ko yónni te yàlla moom mooy ki nga xam ne ku am moo la jox ku ñàkk moo la ñàkk loolu tax mu nekk faqiir yorul dara weer sax këram cin du fa tàkk ay soxnaam amuñu dara ay miskin leen yu ñàkk yu amul dara tere kon yàlla yónni benn waay bu riche bu am alal wala sax mu yónni malaaka wala mu yónni jinne kon gis nga ni ñu koy sikkee taxawuñ ci benn barab léeg-léeg ñu ne moom sax day dof la majnun la léeg-léeg itam ñu ne déedéet saaxir la jibarkat la kon ñoom seen biir daal dafa am ittiraab bu ci nekk te mooy dañuy nekk di sikk ba dee ñëw nag këf leen su ko defee seen dund yi yëpp nag nekk dund boo xam ne dund bu perte la ndax liggéey lañ ci àllaaxira dara te yeneen bi mu ngi leen di wax ne dana ñëw ngeen góorgóorlu ba gëm bis bi te waajal ko suñ boroom ne waaw ñoom xanaa xalaatuñ nanu xool ci seen environnement nanu teen xool asamaan si leen tiim ni ma ko bindee afalam yanzuru ndax ñoom duñu xool ila samaa ci asamaan fawqahum bii leen tiim asamaan bii leen tiim xanaa duñ ko xool kayfa banaynaaha kaawteef naka lañu ko tabaxe ñun yàlla wa zayyannaaha ñoo ko taaral rafetal ko wa ma laha min furuj nee na wa ma laha déddi ñeel asamaan min furujin ci benn bët nee na xoolal asamaan nee na amul bët de amul fissure mu ne waaye xool leen seeni kër nee na dañ koy tabax alal ju ne ñu def ko ci wut maçon ba gën a ay waaye léeg-léeg rek nga gis tabaarakallaahu fu muy bi xare macha allah léeg-léeg nga gis itam tabaarakallaa boucher am ci kër gi léeg-léeg nga gis foo xam ne ci waroo bi ne ba mooy toj waaw nga daal di daw wooy plombier bi mu ñëw di defar suñ borom nag boobu ba léegi asamaan si mu defar gisuñu ci benn bët tabaarakallaahu ñaata siècle kenn xamu ko lu jiitu dikkug aadam ba léegi asamaan a ngi nii tabaxu yàlla bi dara sikku ci mu ne wal ardu suuf sii kat madatnaaha ñun yàlla ñoo ko tàllal wa alqaynaa ñoo sànni fiiha nee na ci biir suuf rawasiya ay montagne waaw pour mu mën a am équilibre moo tax suuf bu amuloon montagne kon tabarkalla tasaaroo na ci jaww ji waaye montagne yi tax mu am équilibre waaw bu ñu mënee tabax man di dox te doo daanu tabarakallahu ànd ak ngelaw yeeg waaw tabarakalla ni doomu aadama amee équilibre na muy tabaxee mu normal te suuf a ngi ci jaww ji rek jaww ji moom tabarakallahu dara teewu waaw suñ boroom daal da koo sànni rek mun mel ni benn ballon boo xam ne daf ne ko tekk ci benn barab waaw muy wër boppam di wër jant bi bu wëree boppam muy bëccëg bu wëree jant bi muy at defe naa noonu la ko boroom xam-xam yi waxe alors suuf soosu suñu boroom subhanahu wa taala nee na maa tax mu am équilibre ndax maa ci sànni ay montagne
nee na wa anbatna yemuma foofu maa saxal fiiha ci suuf min kulli zawjin ci bépp xeet bahiijin bu di aji taaru ci ay meññent léeg-léeg ngi gis borom barke yi boo duggee seen kër nga gis seen table à manger ñu teg raisin teg pomme teg banane tabarkalla teg orange tabarkalla teg xeetu légume bi yëpp nga xool ko na muy taaroo mu leer ni yëpp ay xéewal la yoo xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo ko defal doomu aadama te boo ci ñam rek mu neex te gu yi bokkuñu xéewal googu doomu aadama bu ne war na koy bàyyi xel miin nañu ko mais nañu xam ne dafa am ku ñu ko defal ku ñu teral ku ñu bëgg waaw koo xam ne li mu bind yëpp ñun la jël teg ci kaw waaw ki mu gën a bëgg suñu deret la ci ñun la bokk muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mënoon na def ki mu gën a bëgg nekk ab xaj waaw parce que choix am la te yàlla moom lu mu bëgg rek kenn mënu ci dara looloo rafet mënoon nag ki mu bëgg nekk mbaam xuux mënoon nag ki mu bëgg nekk jinne waaye ki mu bëgg nag nit la kon nag yow nit war nga xam ne yàlla waroo koo jaamu ngir ragal ko mais danga ko war a jaamu ngir delloo ko njukkal sopp ko bëgg ko waaw naw ko waaw ci taraanga bi nga xamante ni tabarakallahu defal na ko doomu aadama moo tax mag ñi ki nga xam ne moo njëkk a yegg ci bëgg yàlla jigéen la mu di Rabiatul Adawiya moom nee na yàlla kenn du ko jaamu ngir ragal safara wala xemem aljanna mais danga ko war a sopp pour jaamu ko moo tax lugatul xubb wal mahabba moo ko njëkk a dugal ci góoru yàlla yi mu mel ni borom subhanahu wa taala mu ngi gestuloo doomu aadama ndax dafa nekk ci càgganti dundu lu yàgg xalaatul ci boppam xalaatul ci environnement am xalaatul ci boromam di ko bind yàlla nekk na ko afalam waxal waa Màkka yi ne lii ma leen wax tabsiratan am njàng la wa dhikra akuk fàttali li kulli abdin di ñeel na bépp jaam munibin bu dee aji nam ma dellu ci boroomam bu déggee lii ma wax dana am leneen lu mu jàngaat ci dundam lu bokkut ak la mu xamoon te dana ca waaroo waaye nag bu fekkee du jaam bu nar a dellu ci boroomam moom yàllay tëj xol ba su ko defee mbir mi du ko saf dara su dee ne mu ngi ak rajoom sax xëy na bon avancé dem déglu feneen ndax wax bi du ko ñor du ko intéressé waaye boo dee jaam bu nar a dellu ci sa borom nag da nga toog déglu wax bi ne kii kat li muy wax am na solo ndax waxul waxu boppam waxu yàlla lay wax. suñ borom nee na yéen doomu aadama yi surtout yéen waa mag na ngeen xam ne ndaxu taw bii di wàcc man la maa ko programmé wa nazzalna ñun ñoo wàccee mina samaa'i jële ci asamaan ma an ndox mubaarakan bu barkeel fa ambatnaa ñoo saxal bii ca sababug wàcc ga jannaatin nee na ay tool wa habbal hasiid nee na ak peppum blé bu la neexee wala qamx ash-sha'ir wal qamx la ci jublu waaye bu dee fii ñun Sénégal mën nañu wax ne peppu suuna peppu bësi mboq gerte yooyu yëpp suñ borom subhanahu wa taala moo ñu ko saxalal ci suñuy tool nga ne ren de nawet bi macha allah baax na suñ borom nee na maa wàccee ndox moomu barkeel ko ka jiwoon gerte kontaan ka jiwoon dugubu bësi kontaan ka jiwoon dugubu suuna kontaan tabarkalla ka jiwoon mboq kontaan ngoob nee na wa nazalnaa ñoo wàcce mina samaa'i jële ci asamaan ma an ndox mubaarakan mu di aji barkeel fa anbatnaa ñoo saxal bihi nee na ca sababu wàccub ndox googu jannaatin nee na ay tool wa habbal hasiidi nee na ak peppu dégg nga blé wala peppu suuna wala peppu bësi nee na wa naxla nee na itam ñun ñoo saxal tàndarma ak lépp lu di xeetu tàndarma siqaatin yi di way sëq di tàllalu
te lahaa ñeel na tàndarma yooyu tal'un nee na meññent nadidun ba di aji rankaloo nee na nga xool tàndarma ji nag nee na mu nekk garab gu dëgër cer ya tàllalu mu sëq nee na nga gis itam tabarakallahu nee na na meññent ma rankaloo defe naa ne ñun ci weeru koor wi xeetu tàndarma bu ne gis nañu ko waaw yi ci yàlla saxal tabarakallahu tàndarma bu ci nekk ak góom macha allah ak njëriñ yi ca nekk nee na loolu lépp suñ borom subhanahu wa taala moo ñu ko defal rizqan mu di taraanga di wërsëg lil ibaadi di ñeel jaamam yi ndax moom du lekk malaaka yi duñu lekk waaw nee na wax yey na ñoo dundal bihi ca sababu wàccub taw boobu baldatan nee na am réew mayitan bu doon aji dee ngiru bekkoor ñoo fekkoon réew moo xam ne toog nay at taw ba baaxul gàncax ya saxul nee na ñu xëy rek wàccee fa ndox mu barkeel nee na lépp sax lépp naat nee na bekkoor tuxu tabarakallah naataa ngi daal di dugg si suñ borom nag ne ni ma fekkee réew moomu ci sécheresse bekkoor tabarakallahu àll ya wow koŋ nee na ma wàccee fa taw lépp ñor lépp naat dëkk ba verte macha allahu gunóor yoo mës ta gis yaa ngi leen di gis ñuy naaw tabarakallahu rabu àll yaa ngay daw ca gott ya macha allahu garab ya jebbi macha allahu lépp lu di xeetu ndundat yaa ngi leen di gis ci xeetu jaan yeeg ya ca des sew ndey dex yi ya deewoon dundaat yooyu yëpp suñ borom nee na kadhalika noonu ma dundalee dëkk boobu alxuruju noonu la seenu génn ci bàmmeel yi di mel nee na ngeen di gisee sëg ñëpp ne selaw nga dugg ci sëg yi nuyoo kenn du la fay waaw nga toog ci kaw bàmmeel moo xam ne xamoon nga kiy dund di ko jëw te doo dégg mu génn ca bàmmeel ba tontu la waaw tabarakallah nee na sëg yooyu nga gis nee na moo àll bu bekkoor bale ñoo yem nga xam ne ñax yëpp dee nanu ñoo yem nee na di ma wàccee taw nag àll ba dundaat nee na noonu laay dekkalee jaam yi itam nga dugg ci sëg fekk ña fa tëddoon ñëpp daal di jóg nag bis la bu may xaar rendez-vous la bu ma am ak yéen bis boobu bu ñëwee ñi dee woon ci bàmmeel yi ni ndoxu taw di dekkalee ñax ya dee woon wala suuf sa dee woon noonu lay dekkalee samay jaam ci bis boobule kadhalika ni ki noonu rek lay mel alxuruju seenu génn ci bàmmeel yi kon ñoom waa Màkka ñu ngi lay weddi waaye bu mu la metti rendez-vous la weddi ko taxul mu bañ a ñëw ñoom ñi ko weddi daañ ca yeggi te buñ ca yeggee dañ ko nangu mu ne ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay fàttali histoire u démb ndax du ñoom waa Màkka ñoo fi jiitu am na ñu leen jiitu woon ci ay xeet am doole am kàttan ma yónni woon ay yonent ci ñoom waaye am na ñu weddi woon yonent yooyu ana ñu ñooñu tey ñu ngi ci bàmmeel yi ñoom ñëpp nërmeelu nañu ci bàmmeel yi waaye bisa ngi ñëw maa ngi leen di xaar danaa leen dekkal bu ñu mel ni ñooña nag ndax ñooña perte nañu kon nag nanu góorgóorlu comme am nañu chance su dund ak yow nanu la gëm te bàyyi xel bis bi waaw kon mbokk yi ña yàlla doon waxal ci jamono yonent bi dem nañu kon nag fii ñuy waxee man miy wax ak ñiy déglu tabarakallahu ñoo moom wax ci mooy nanu gëm ne dekki am na te kenn ku ne liñ fi doon def ci lu baax yàlla dana la ko fay ëllëg ko dekkee nga gëm loolu waajal ko suñ boroom wax subhanahu wa taala yonent bi ne ko kaddabat weddi woon na nee na qablahum la leen jiitu woon qawmu nuuxin nee na nitu nuux ya mbokkam ya weddi woon nanu nuux kon nag ñoom waa Màkka buñ la weddee ti des nit di say mbokk duma bett ndax yónni woon naa nuux ay mbokkam weddi ko kaddabat weddi woon na qablahum lu leen jiitu qawmu nuuxin nitu nuux ña wa asxaabu rasi
wa asxaabu rassi ak waa teen ba mu di nitu saalix ña ñoom itam weddi woon neen saalix waaw ndax xawmu saalix ñoom ñoo amoon teen boo xam ne dañ ko bokkoon ak gëléem nga ñu sàkk woon ci saalix pour mu génnee ko su ko defee ñuy naan bis di root bis gëléem gi itam di naan bis benn gëléem goo xam ne li waa dëkk bi di naan ci benn fan moom moo koy naan ci benn bis ñoom weddi woon nañu saalix ba àgg ci seenu caay-caay loj gëléem nga rey ko waaw naaqatallahi wa suqiyaha fa kaddabuuhu fa aqaruha ñooñu weddi woon nanu nee na wa thamud ngir samud itam weddi woon nanu wa aadun ngir aad weddi woon nanu wa firawnu itam weddi woon na Muusa wa ixwaanu Luut nee na góor jigéen ñooñu nga xam ne ñoo doon mbokki yonent yàlla Luut weddi woon nanu ko ba nekkoon ci seeg caay-caay googu ba yàlla xëy alak dëkk ba wa asxaabul aykati ñooñ garab ga mooy ñooñ gol ba weddi woon nanu te mooy waa kër yonent yàlla Shuayb bum la metti ñu ñëpp ay nit ñu baax leen yónni woon naa leen ñu weddi leen wa qawmu Tubba'in nee na ak nitu Tubba' ña te mooy waa Yaman weddi woon nanu kullun ñii ma tudd kenn ku ne kaddaba weddi woon na ar-rusula ndaw ñama yónni woon ca ñoom nee na fa xaq daa di dikk nag ca ñoom waidi sama mbugal ak samay tëkku nee na ba ñu weddee itam nee na dara wàcce naa mbugal ci ñoom alak leen te bu ñu dekkee safara la ñu jëm kon nag ñoom waa Màkka nañu bàyyi seen bopp xel waaroo ci ñi leen jiitu jéem laa gëm waaye diingat bi ëpp na da nga muñ nag nee na ndax ñoom xalaatuñu ne créer nee na moo gën a jafe réparer maanaam ki nga xam ne tey créé na oto defar ko ba defar moteur bi oto bi daw fukki at paan wala mu daw ñaar fukki at paan waaw nga gaare ko juróomi at fukki at xëy yow mi créé woon oto bi ne da ngay réparer waat oto bi say mbokk wër la ne la waaw noo mën a ndax mën nga réparer oto bi nga xam ne def na fi ñaar fukki at waaw yow mi ko créé kay ba mu amagul amal yi ci am yëpp tabaarakallaahu xanaa kay war nañoo mën a gëm comme création ba sonalu la ragal naa ne réparé bi du la sonal tabaarakallaa suñ borom nag foofu la waxee ak ñoom ne afaayina ndax danañu lottuloo danañu lottal sonnal ñu tëloo ñu bil xalqil awwali ci bindu bu njëkk ga ndax bindu bu njëkk ga tëloo la sonal nanu sonaluñu ñun doomu aadama dañu ko fekk mu ñàkk ñu créé ko ci toq ndox boo xam ne bu ne la lii ci leen ñuy bind doomu aadama doo ko gëm ñu topp toq ndox boobu ba génnee ko muy lumbu deret ñu topp lumbu deret bi def ko suux génne ci yax wadde ko der génne bët génne tànk génne wee programme fi kawar war a sax ak fi mu warta sax tabaarakallaahu kër ci ay bën fi mu war a tuure ndox fi mu war a naane dugal bëñ yi buy lekk lii la war a yéyee créé butit yi fi ñu war a jaar tabaarakallaahu ndax ñun yàlla bindu gu njëkk googu bu fekkee moo dul problème ci ñun kon nag dekkal gi du nekk problème ci ñun bal li fi nekk hum ñoom waa Màkka yi fii lépp sin dañoo nekk ci lëntal min xalqin ci bind jadidin bu di aji bees bu fekkee bind gu njëkk ga du problème ci ñun nee na du tiis ci ñun du jafe-jafe ci ñun mu nekkoon nag nee na bindaat bind gu bees nee na loolu itam tabaarakallaahu warul nekk jafe-jafe ci ñun waaye nag ñoom ñu ngi koy lëntal di ci indi problème di ci indi werante waaye bu ca sonn wala tumaari jaahilan fa tataaba
waaw arab dafa lépp ni bul werante ki xamul nee na ndax yow mi xam yaay sonn waaw boo dee werante ki xamul yow mi xam yaay sonn tabarkal kon nag waxal rek te dandu ku gëm baax na ku gëmul yow fekk ne waxoon nga wa laqad xalaqnaa ñun yàlla ñu bind al insaana doomu aadama wa naalamu te ñoo xam maa la nga xam ne tu waswisu dana jax-jaxal nafsuhu nee na bakkanam bihi ci moom wa naxnu ñun yàlla sax aqrabu ñoo gën a jege ilay ci doomu aadama min xablil warid nee na ci buumu xolam yàlla moo gën a jege doomu aadama buumu xolam tabarakallahu su ko defee nag yooyu ñuy def seen sikk yooyu bu mu la jaaxal bàyyi leen maa leen bind xam naa leen ku ci topp bakkanam xam naa ko ku xam ba pare di dof-doflu xam naa ko tabaarakallaahu waaw ku la gëm itam topp la topp gu wér xam naa ko moo tax kenn mënta nax yàlla nit ki moom mën nga ko nax waaye bu ne doomu aadama dafa lëndëm ci moroomu doomu aadamam waaye dafa leer nañ ci yàlla waaw dafa leer nañ ci yàlla wa laqad xalaqna al insaan wa naalamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa naxnu aqrabu ilayhi min xablil warid suñ boroom ne ndax bu dul dara sax waxuma sax sama xam-xam ak nekk gu ma nekk ci bépp barab nee na nekkee fa sama jëmm ak sama xam-xam nee na tax na dara réeruma wante doomu aadama bu ne ci sama programme boole naa kook ñaar ñu koy surveiller xam ne du ñu fen ci information yi ñu may jox ndax dama leen a préparé pour loolu nee na li tax ma ne maa gën a jege doomu aadama bu mu xolam is